sant yàlla buur bu baax bi mi ngi moytandu ko loo di soriloo waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay soxnaam ci lépp loo xam ne ñu ngi sant yàlla buur bu baax bi mi ngi moytandu ko loo di soriloo waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay soxnaam ci lépp loo xam ne lu ñaaw la buur boobu maa ngi koy seedeel na ma ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamal la ndaw la sa nga mu yàlla ki yàlla fayal mboolem saxaaba bi tëddee ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi maa ngi dénk sa bopp ci njàlle di leen dégg ragal yàlla topp yàlla yéen mbokki jullit yi yàlla ngi wax ak soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ñu moytu juyoo li yàlla bëgg ci ñoom ak ab yonentam di leen soriloo lépp loo xam ne it lu ñaaw la mu wax ak ñoom ne képp koo xam ne yéen soxna yonente bi am na lenn lu ñuy nemm ci moom mu def ko lu ñaaw bu boobaa ba nit ñi gis ko kookan bu ëllëgee danaa ko mbugal ñaari yoon mbugal ko ngir jëf ja mu def di ko mbugal ngir ni mu dekk bokk ci néeku yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax royukaay la war a noonu kon loolu day wane ne ñoom am na lu ñu sañul am na lu ñu sañul ci jëf ak wax ndax seeni nekk la alxuraan doon wàcce te alxuraan li mu doon léppam ay waxam la jëf leen lu baax bàyyi leen lu bon kon ñooñu ñoo war a jiitu ci jëfe ak dunde li alxuraan doon dige ndax ci kuy roy ci ñoom lay royee ci jëf ak wax ak melo ak jikko ndax kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam bët yépp dañu ciy teg seen xel binaam bët yépp day jublu ci ba néegam moo xam ñi baax la ngir ñu gis lu baax lu ñu mën a roy bu dee safaan ba ñuy noonu yee ñu ngi sew gis lu safaanoon lu ñu mën a taxale gàkkali islam kon ñooñu war nañu moytu def loo xam ne lu safaanoog li yàlla gërëm ak ab yonentam sallallahu alayhi wasallam loolu moo tax yàlla nee na képp koo xam ne def nga lu may lu juyoog li ma santaane bu ma lay mbugal ñaari yoon la lay mbugal ne ma lay joxe ay tuyaaba ci ñaari yoon noonu la koy joxe mbugale ñaari yoon kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla xamal na ko ne koy kon yow li ngay oote say soxna sa njaboot ñoo ci war a jiitu def lu baax wax lu baax sori lépp loo xam ne lu safaanoo la bu ëllëgee nag ma terale leen kër ak teraanga ga ci ànd ak ñoom waaye noonu yëpp ne leen de ni ma leen tëkkoo ci ku def lu safaanoo ma buggal ñaari yoon noonu laa leen diggee yëpp ne ku def lu baax tënku ci alxuraan li mu digle bàyyi li yonent li mu tere ak ab yonentaam bu ëllëgee ñaari pay laa lay fay li nga jëf lu baax muy sama maandu ma fay la li nga askanoo ci yonent bi salaas ci këram di def di roy ci ay jëfam xamal leen ne nag loolu ma leen defal duy taraanga waaye seen jëf moo tax taxawaay ya ngeen taxaw moo tax mooy fay le doon ndax du caage nag yéenay soxna yonent bi dong ma jox leen doon tara déedéet ndax bu ngeen fàttalikoo alak naa jabari Loot ab yonent la maa ko yónni te alak naa jabaram mu nga sabara alak naa ki ñu ma askale ne mooy sama xarit mooy Ibrahima seen maam Ibrahima alak naa baayam lu ko jiitu ma alagoon doomi Nuux kon mbir mi du askan waaye sama diine moo ma ñor sama diine ji ma santaane yéen ci war a jiitu ci def lu baax bàyyi lu bon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wan naat jëmmalaat na loolu ci mujjug jamonoom te ñi ko dese woon ci ak gën kaa jege ci mbokk muy bàyyi texam Abbas muy bàjjanam Hafsa muy doomam Fatima ne na leen dajale ne leen góorgóorlu leen bawu leen di ëllëg ngeen di jaay naan maa bokk ak Muhammad te ëndi leen jëf ju baax ni nit ñi leen góorgóorlu ndax bu ëllëgee man du ma leen fa jariñ dara ku nekk sa jëf ngay am nga moo la fay jariñ loolu nag waxaat na ko ci lammañu bi mu ñëwaatee ci lammañu almahdiyul muntarar mu waxaat ne man ma waxoon démb loola waaye maa waxaat ne man may ilimaanu yàlla ji nga xam ne
maa leen digal ngeen def lu baax ngeen di wax lu baax loolu maa leen ko digal loolu ma leen digal nag bu soobee sama boroom di ngeen fekk ma jiitu leen ci jëf lu baax du ngeen ma ca dab di ngeen fekk lu baax lu ne su ci sama làmmiñ du ngeen gis lu safaan ma wax lu ma wax aw yiw lay doon du ngeen ma mën a dot mukk ci jëf ju baax ak wax lu baax loolu nag du ngeen ci tënkoo wax ju baax ak jëf ju baax ngeen tënku ci matal li nga xam ne moom ngeen jaayanteeg man teg dinaa leen teg yoon wi nga xam ne su ngeen ko bàyyulee fa ngeen di teeri muy ak mucc waqina adhaban naar ñu ngi sant yàlla buur bu baax bi def na alxuraan muy ndonal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu utee beneen ndono it dañu koy jëggaani waaye seenu ndono mooy alxuraan bi ñu yàlla bàyyil kam yonentam yàlla na ci yàlla def nag ñu tënku ci buur ba ma ngi seen amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seydana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu ndaw la sa nga boobu yàlla na ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedde yéen mbokki jullit yi alxuraan danoo melal ñetti groupe ne jullit ñetti pàcc lañu pàcc bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne foo leen fekke ñu ngi góorgóorlu di topp seen borom waaye léeg-léeg ñu sàggan ci seen digganteeg seen borom ñaareelu groupe bi foo leen fekk ñoom dañu ne ñoom daal lépp lu alxuraan digle ci farata la ñuy ne waaye tere yee dañu koy wan ginnaaw waaye duñu naafile yi moom ak lu ñu sopp yi moom dañuy sëgg bu jàll ñetteelu groupe bi nag mooy ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi tënku ci def farata di góorgóorlu ci sunna yi ak nawaafil yi nga xam ne moo leen di jox ay tuyaab bari bari ñetteel boobu nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ciy wax ci seen xaq yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu mooy ñi nga xam ne foo leen fekk dañuy digle lu baax di koy góorgóorlu di ci góorgóorlu dépp di tere lu bon te doo leen ci gis ñooñu bu ëllëgee bu ñu deewee bu ñëwee seen kanam boroom mu ngi leen di teeroo ci kippaaram ca kippaaru aras balaa atte foofa la leen di teeroo du ñu yëg tàngoor wa du ñu yëg coono ba yàlla na yàlla boole ci ñooñu nag ñu mel nii nag ñi ci gën a yeyoo tënku ci li yàlla gërëm ay góorgóorlu lépp sori lépp lu yàlla tey ñi ci war a góorlu mooy ñi askanoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo war a gën a góorgóorlu ci tënku ci li yàlla digle kam yonentam ak ñi nga xam ne ñoo nit góor yu baax yi awliya yi saalih yi suñu mag ñu baax ñu tedd ñi doon yoo yonente bi ñooñu ko askanoo ñoom it ñoo war a gën a yeyoo ci def lu yàlla gërëm bàyyi lu yàlla tere ndax kat ñoom seeni maam day gàcce ngaalaama mosoo leen gis lenn lu waroo suñuy jëf ak wax lu dul alxuraan ak sunna si lañu dem ba dem ci seen pas-pas ci seen jikko waaye seeni jëf kon ku askanee ci ñooñu la la war nga gën a góorgóorlu ci jamono ju ne nga mën a royukaay ndax ñaari ëtt yi ñooy royukaay ci islam ci kaw suuf mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak awliya yi kon gàcce ngalaama ñi nga xam ne ñuy góorgóorlu di melokaan yooyu ci jamono ji waaye it gàcce la ci képp koo xam ne yaa ngi askanoo foofu ñu lay gis ngay jëf lu safaanoog li nga xam ne say maam ak say maam wala boog yonante bi sallallahu alayhi wasallam daanaka def ngay def lu safaanoog yàlla muy gindi nag yàlla gindi ba ñu gën a tënku ci téeram alquran bi di def lu baax di wax lu baax di sori lépp lu yàlla gërëmul ci jëf ak melo ak jikko yomb na yàlla na ko yàlla defal اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار